Lahat ibnul Xadim samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ci ndigalul Serigne Sidi Mbacké xalif njabootuk Serigne Abdoul Ahad Mbacké yàlla nañu fi yàgg lool te ànd ak wér ak mboolem njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gi ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali màggaluk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké édition 2024 di bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttali ko at mu jot di ko ci ñaanal ren jii ñu jàpp ko alxamis dëppoog le 2 mai 2024 di yemook ñaar fukki fan ak ñett ci Shawal ci korité atum 1445 ginnaaw gàddaay gi sëriñ bi di ci woo ñëpp bàyyiwul kenn comité d'organisation bu màggal gi di ko waajalee ci programme yu am solo programme yooyu ñoo ngi koy ubbi alxamis dëppoog le 25 avril 2024 ci jotaayu waxtaan yu ñu amal ci kër sëriñ Touba gi jàkkaarloog jumaa ju mag ji ginnaaw tàkkusaan samedi le 27 avril dañu amal table ronde ci waxtaan wu am solo ñu ci ànd ak sëriñ Fallou Bousso Assane ak sëriñ Cheikh Mbacké Niang waxtaan woowulee ñoo ngi ko dara jàllee waa kër sëriñ Amsatou Diakhaté le 29 avril dañu amal ngontum alxuraanul karim ak xasida ci kër sëriñ Abdoul Ahad Mbacké gi di ci ànd ak doomi ndongoy tarbiya yi mardi 30 avril dañu ubbi exposition bi nga xam ni at mu jot moom la ñuy amal ci buntu kër sëriñ Abdoul Ahad Mbacké mercredi 1er mai dañu amal journée de consultation médicale gratuite li dalee ci 9h ba ci 18h jeudi le 2 mai di bisub màggal gi dañu yendoo njàngum alxuraanul karim njàngum xasida ay bernde yu am solo boole kook ay ziyaar yu ñuy amal ci sëriñ Sidi Mbacké moom sëriñ Abdoul Ahad ak mboolem kër yi njabootuk sëriñ Abdoul Ahad Mbacké gépp ginnaaw bu ñu jullee timis dañu amal jotaay bu yaatu di ci jàngat discours sëriñ Abdoul Ahad Mbacké yi ñu ci ànd ak boroomi xam-xam yu kawe guddi gi dañu ko fanaanee jàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida bis ba ngoog di màggaluk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Khadimu Rasoul nekkoon 3e xalif général des Mourides war a doon jeudi le 2 mai 2024 sëriñ bi di ci woo ñëpp góor jigéen mag ak ndaw di ci woo képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa yor la Bamba yoroon sampaan nga kër yi fi woon mbooleem ni Cheikh Bamba naa loon lépp di ko matal.